yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi loolu bu ngeen ko déggee war ngeen a xam ni ñoo ngi dëgmal ci weeru tedd wi di sahri ramadan al mubarak muy weeru koor bi nga xam ni suñu borom moo ñu ko digal ñun jullit yëpp di leen wax nag ni seen bii di Njonge Info du des ginnaaw di leen indil ay émission yu am solo ci weeru koor gi ñu dëgmal di ci ànd ak kilifa gii di Serigne Aliou Diène kon mbokki jullit yi mbokki talibé yi yéen ñi ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di leen wax ni ngeen daw abonné ji ci seen YouTube bii di Njonge Info di ngeen fa am ay vidéo wàccaayu koor yu am solo di ngeen ci xam seen diine aussi tamit dinañ fa joxe ay njariñ yu am solo ci diwaanu koor gi lépp li ko dalee la premier jour ci diwaanu koor gi ak ba 30 jours incha allah di ñaan yàlla suñu borom yóbbuñ ci jàmm ak salaam